wallaay war nañoo jot na nag yeewu ci. mais yeewu leen. jot na yeewu dafa jot. munoo sëriñ ak sëriñ mënuñoo xuloo ba sàngante am dem ci plateau bi ko jubóo loolu fu mu mënta am. kon nga xam ne naa fekk mën tawee su loolu. fi mu se mën tawee su loolu mën tawee su loolu na Sénégalais yeewu ci jëbarkat yi ñi aay ñi nag yéen laa war a tànkaaf yéen laa war a waxal seen liggéey ñi ngi koy yàq seen liggéey mi ngi naax saay seen liggéey mi ngi dugg ci loxo kenn xam ko parce que ñu bon ñi ñi ngi yàq ñu baax ñi koo gis am na ko baax am na ko bon yaakaar bi tas ci Sénégalais yi dafa rëy tey coupe du monde ñu dem huitième de finale sunu mental yëpp ñu def ko ci sëriñ si sunu yaakaar yëpp ñu def ko ci sëriñ si kii naan na sëñ bi ñaan am na ñoom ne sax gëmatuñ sunu borom sëriñ si dañ yaakaar. gis nañu si woote dem bay joxe ay oto lu ne. naïf mun tawee su loolu ak ñàkk fayda mun tawee su loolu. mais est-ce que tamit nekkul bëgg seen réew moo leen yóbbee lool. ngeen ñaan sunu borom. wala ngeen génn boo leen génn dëkk sëriñ nekkul fii nekkul Dakar. wala bu nekkee Dakar daa laaxatu. sëriñ bu ay dëgg bu nekkee Dakar kenn gis ko dafa laaxatu. xale yu ndaw yi mënuñoo ñaanal kenn bu guddee ñu takk seen tubay dugal seen ñaari protège seen poche dem almadi loolu mënuñoo ñaanal kenn seen bopp. yore seen auto di wut ku ñu yóbbu mënuñoo ñaanal kenn seen bopp. tey soo wote woon make up paseelu def rosa lu la xàmmee da la jàpp yóbbu la jigéen lañ ko doon exemple la jigéen lañ ko da bëgg seen àdduna jigéen lañ ko da bëgg li alxuraan wax sax xamuñu ko ci àddina xaddisu alxuraan mënuñu koo tari bu leer naññe xaddisu jigéen mën na la koo tari bu ñu taxoon xaddisu jigéen bu dañ la koy tari dañ naan ween wi cus bi taat wi awra wi sexe bi mu dañ la koy tari ba mu leer naññe xaddisu alxuraan mënuñu la koo tari benn aaya ay jeunes lañ ni ñun nekkoon téer ba perte wañu nekk maçon ba perte wañu nekk jaaykatu keew ba perte wañu nekk jaaykatu rosa ba perte bëgg a ñëw ci dëkk bi di nax sénégalais yi bu ñu yeewlu ba heure bi duñu yeew man nag à part dosé te laa jëkk a jox parce que wax naa ba man hélas ma ni hélas damaa stressé tey hélas damaa stressé hélas damaa xam ne sëriñ si hélas sëriñ saa gi nax réew mi sëriñ saa gi nax dëkk bi njibarkat yaa gi nax dëkk am na nag sëriñ si suñu borom may du ma ni sëriñ sëpp a bon am na ñu yàlla may ku ci mer rek jàppal ne sëriñ bu bon nga ku ci mer jàppal ne yow sëriñ bu bon nga ku ci wax lu baax jàppal ne sëriñ bu suñu borom may nga sëriñ bu aay nga ku nekk am dafa am lu la yàlla may Karamba yàlla la ko may Karamba yàlla la ko may. man de jëflante ma ak moom ba xam ay baaxam nag gis naa nag muy sotti ay nit ndox di leen faj ñi am rab ak yooyu ñu ngi koy gis mi leen di faj. loolu la ko suñu borom may na ko yem ci li ko yàlla may ci ay faj ay rabak yi faj ay dëmm ak yi faj ay njuug di njuug na ko suñu borom dimbali lii yàlla may ko ba nit ñi du ko rang na ko ci yàlla continuer mu continuer ci na génn ci waxi football dafa am ay réalité am te nit ñi ngi koy balaa ñi ngi koy wax lu ñaaw ki koy tagg moo koy xas suba. man musuma koo tagg musuma koo xas man duma ko tagg duma ko xas day wax li ma xam ci moom lu dëgg parce que sama yaay Mbuur la dëkk man ni ma Pawlish man quoi mu ne ma Karamba mi ngi faj mi ngi def mais football xaw ma ci moom dara man xaw ma ci football dara fajam daal sama yaay moo ma ko wax moo ma xam ne mi ngi faj mën na faj jinne mën na faj dab mais man ma dolli ko su bàyyul Adamo nit ñi dinañ ko gën a bañ parce que Adamo moo koy xas moo koy tagg damay wax ak yow Adamo du ab yi damay wax ak yow amul ma ci ragal loo xam ne damay wax ak yow wax boo xam ne non è paura c'est capito ma dama lay laax italien fu nga xam ne ma non è paura sei giovane e tu sei giovane sei capito sono famoso e tu sei famoso sei capito damay wax ak yow li am mooy ma leeral ko xale nga xale laa la bëgg a wax da ngaa siiw damaa siiw yaa ngi may dégg non è paura mooy amul lu may ragal ci yow kon say capito ok va bene ki koy xas moo koy tagg suba man duma tagg Karamba tey ba ko xas suba mi ngi koy wax lu ne ci internet bi mi ngi koy wax lu ne bu ko bis wooyee yëgu ma ko bu ko yaay Adama woowee papa bi yëgu ma ko man li ma yëg laay xam fekkoon fi ñu koy woowee intéressant fi ñu koy woowee mais damay wax moom bu ko suñu borom mayee xam-xam ci ay waxi ñaan na yem ci ñaanam yàlla may na ko muy faj ay rab di faj ko ay ku damm ku am ay problème na yem ci loolu bàyyi waxi football
Sénégalais dinañ ko jéppi ci lu ñàkk fayda dinañ ko bañ ci lu ñàkk fayda te amaana mi ngi dimbali ay nit ñoo xam ne ñi ngi feew nekk ci ay tolof-tolof naa yam ci loolu sinon jinne yi day dem yoonam si jinne bëggul ko toroxal dafay ay jinne boo amul saa jinne yi day dem yoonam parce que jinne bëggul ko toroxal yàlla may na ko mi ngi faj ay jinne ndaa yam ci jinne mi faj ñi mënul faj ay ñoo xam ne mënuñoo faj dara nag ak ay xamuñu dara mënuñu dara ñoo xam ne tekkuñu dara dëkk bi ay bordel lañ tekkuñu dara nekk ci dëkk bi di daw ju jànk ba yore seen oto di teg seen poche ñaari protect nekk ci almadi bi di ami loo wakki kooko ci ki jàlli ci ki loolu ami bekki sonna wébé bébé ñooñu mënuñoo ñaanal sax ñooñu mënuñoo ñaanal équipe naataange ba bay seen équipe koñ mënuñu koo ñaanal xam nga daara xudóos équipe boobu daara xudóos mënuñu koo ñaanal ba équipe boobu di gayee ku ci amoon ay bal kon nga am kër ñoom ñi kenn am ci kër wax la nag loo xamul appartement dañuy loué rek def ci seen ñaari photo seetal nit ñëwal tàkku bu dee ku ñaaw la ñëwal tàkku sànn lay wax ñëwal ay 3 heures bu dee ku rafet la ñu ne ñëwal minuit soo ñëwee minuit ñu ñëw dugal la ci kër gi te bu téye su cuus bi ni ñu koy weddee ween astafurlah ween loolu lañ koy wax ween kurus doo wax astafurlah atayatullah astafurlah doo loolu kurus boo yoree kurus doo loolu zakataatulaay talaatulaay astafurlah mais ñoom seen kurus yëpp duñ def loolu bu téye bu xasee ba gis ween barke dañuy changé seen bu téye kurus ki duñ xam luñ ci wax bu ween lañu may gi ween xonq danaan astafurlah ween lañ gën a bëgg ci àdduna nit ki bëgg ween yow nuy mën a jël coupe du monde mais Sénégal dañuy wax waaye dëgg waay mais nooy mën ween ak taat bu xees taat danaan taat bu xees ween taat bu xees du bëgguñu ween bu ñuul de taat bu xees ween bu xees taat bu xees ween kese mais Serigne mën nañoo ñaanal coupe du monde yow na ci àdduna bi jóg ni ma xeexee ba manqué ko ngir jëm Rasulullah bu ma ci weet ñëw leen ngeen xeexle ma njibarkat yi laa bëgg ñu génn ci dëkk bi kon ni góor jigéen ñi génn ci dëkk bi laa bëgg ñu génn ci léegi ñoom njibarkat yi ñooy sàcc amatu agresseur amatu de ñoom ñooy agresseur ñooy sàcckat yi ñooy agresseurs yi ñooy fëccë yi ñooy bordel yi ñooy kason yi élage nit kese laa te xale laa ginnaaw bientôt ma bàyyi waxi dof parce que damay dem Jamra incha allah bientôt ma bàyyi waxi dof dem ci Jamra ñaari atama desee ci waxi dof su ma demee Jamra léegi gone ni kaasal lii di nuyu sama papa Matar yal na ko yàlla defal jàmm yal na ko yàlla suturaal Jamra yal na ko fi yàlla gën a saxal Jamra ni ko suñu borom may doole yal na gën a am yokk parce que mënoo xeex diine di ñàkk doole ñun ñëpp ci Jamra dañuy mujjee parce que ashhadu laa ilaaha illallaah la ñuy wuyoo ku ci génn àdduna juróom-ñaari perkaal mooy ak loo am milliard juróom-ñaari perkaal la di topp kon nag nan sant suñu borom xam ne yàlla fi ne loolu yàlla neen la suñu borom mooy xam suñu borom mooy maye suñu borom mooy def lépp suñu borom mooy fale suñu borom mooy xool li ko neex mu def Jamra yal na fi yàlla bàyyi képp kuy wuyoo Jamra nga nekk Jamra di doxal diine di xam diine pour diine am jàmm yal na yàlla may jàmm par ma taat daa ko seet si jënd sama carte membre jëndaale ñeneen ak ñeneen xam naa ni àdduna bi li muy réer rek ci Jamra lay mujjee yàlla parce que Jamra mooy àddina bu nekkee mooy sunu borom mooy diine yal na leen yàlla defal jàmm yal na leen yàlla suturaal yàlla eggal li seeni yoon si darajaay Seydina Muhammad maa ngi coupé bàyyi wasalaam boo amee leneen mooy wax tamit sama sonn. nekk du ma la laajaat dara damay bàyyi rek ñu tàggatoo rek parce que xam naa ne li nekkoon sa xol yëpp génnee nga ko wax ak sénégalais pour ñu mën a ubbi seen i bët xool bu baax a baax a baax. yéen ngeen ñaanal ma. dinañ la ñaanal bu baax. ngeen ñaanal ma yàgg fi nag. waaw ngeen ñaanal ma nag ma yàgg fi. li tax ma ngeen ma war maa ñaanal ma yàgg fi ginnaaw suñu borom lu xew ci ba ngeen di njëkk a ñëw. réew mi yëpp nee nañ yaa ngi ñuy exploité Fawdy tamit war nga ñëw bàyyi xel nag de bu la yàlla may oto nga xalaat ñu booy tukki nga xalaat ñu yaa ngi ñuy exploité de. xaaral ma ñëw rek ku jàng day xam ne yéen li ngeen di fayee ko par weer du ma ko fayee ko ku ne xam ne site internet ni mu doxee ci àddina ak seen i publicité ci yéen lépp ginnaaw yàlla nangu laay nar a doone ci yéen alal borom barke laay doon da ngeen may jariñ waaye du ma jariñ sama bopp exploité ngeen ma nag mooy wax Sénégalais lii dafa nga dagal ma ko bés a ngi ñëw nga lu ma amul ci yéen la exploité ngeen ma te boo la ñëwee ngeen ñëw seen i carax ne mbaat toog sama photo bi ngeen wër ma ñetti ponk la wër ma di ma wax loolu ma war a wax kenn du ma dem pëj ba ngeen ko ngi ma. du ma sa xarit li ngay wax ne doo ma ci boole. doo ma ci feer ba ngeen seet si ma ñaanal ma yàlla ma gudd fan yàlla defal ma sutura loo ci wax yàq ko parce que du ma la tontu wasalaam. wasalaam mbokk yi. woo leen ma waaye woo leen fenn. woo leen kenn woo ñu la
mbokk yi nii rek la ñu ko baaxoo di defee ak moom saa su ne rek lépp loo xamante ne actualité la ci réew mi ñu seq si ak moom waxtaan mu yëkkati ci ay kàddu suñu frère Pawlish Mbaye di kontaan bu baax a baax ci am ak moom jotaay mbokk yi di leen jox di daje fi beneen numéro jërë ngeen jëf.